yoonu tool ci démbi réew mi ñu fas kene dam njaween seeti maam ànd surtout démbi réew mi ak groupe bi ànd ñun ak soppi ya xarit yi am di jàmm yëpp ñu ngi fa yegg si nag suba teel daal di nuyu maam jàmm laante ji commencé de jàmm rek alhamdulilah ana bokkee kañ xam ngeen saalum seen yitte ak seen mbaax laata ñuy daaneel rek dégg ak coow su wetu këru maam fu ko soriwu dara ñu daal di fëx wutali ko ak dox bu yéex lool ànd ak suñu maam ba ñëwee ba jub coow la nag dégg kàddu benn jigéen mu naan ko nag lu ngay bëgg tere bay bëgg a dee tere moo tax mënoo fexe ba am tiranga ba ma tàbbee say loxo ba léegi benn néeg benn lal sa njël yokkuwut waaye tey de na nga xam ne mu lay neex mu lay naqadi mbayaan ma danaa dem de wala boog sama sëy bi jaral na ma mu tas maam na ko tuut sa àll xaj ba cooy mag ak xale ñooyam de seen kàddu fu leen neex rek lañ ko yëgate ak luñ bëgg a wax ko maam daal di tànku ba yegg si te naan ko nag yow waxu maag yow góor ga laay waxal ana li ngeen jotee mu ne ko maam nii rek la de damaa firal sama xale bi yàggut xale bi xaw a sibiru ñetti fan yëpp damul sama tool tey da mbayaan mi ma ne ko noppalul bu nawet bi wàccee nga bind ma fay ko ndaw si daal di tàccu ñetti tàccu te naan ko du ma ko def de jaral na ma sëy bi tas maam na ko doom bala nga naan naam ne fa sëy tool bi de sëy bee ko jiitu coy jigéen ñi da leen seeraat seen kàddu li ngeen a waxee maam nag coow la xaw a bëri mu daal di woo ko góor ki de na ko kaay ma gis la ma dee la benn bënc la gémmañ fañ koy fonk ganaar ci waluwaay lu ko neex la gësee bul fase bul dóor bul taagam bu nawet bu wàccee nga dem sa kër nijaay sa kër bàjjan mbaa ay dëkkandoor nga indi beneen soxna mën naa jubbanti ko maam yaa koy digal lii baax na kon nag maam na ko ñaar rek fa mën a am jëlal mbóoti gi nga boot wala boog nga bokk dem sa àll ba comme moom bañ na te bul ko fase waxtu woo ko defee la nga doon daw da nga tàbbite leneen lu ko gën maam njàmbaas yàqut séer ndax mën naa seen njàmbaas acca nag jigéen ñi rawatina jamono mbayaan bu xasee ba ñëw say bëri yànq mel ni ki bañ ci gémmañ te dara du ko waral nag xaccoo ak seen borom kër yi tooli mbayaan yi moom lañ gën a fonk bëri na ñoo xam ne si la ñuy feebare mbaa seen sëy am ci problème ndax jar na ko déedéet da leen si diisee seen borom kër yi ba mu nangu ndax li ngeen ci mënta am si kër gi la jubaat kon waxtaan leen ci ba déggoo ba beneen incha allah su yoonu tool maam jërëjëf